kon ci turu ministre bi rek lañ fi teewe moo tax dañuy rafetlu rek liggéey bi bu baax a baax di ci am yaakaar lool ak xel mu dal léegi rek sëñ Bachirou mi ngi may wax daara ji ni muy doxee ak école franco arabe bi fii yàlla dogal na sëñ Mame Bara sunu wëllëre la xamante nañ bu yàgg waaye liggéey bi ak xat-xat yi mooy tax ma gëj fi waaye daara ji ba muy door a taxaw daanaka yaakaar naa bokk naa ci ñi njëkk a jëflanteeg ñoom ndax bu ma fàttali ko am na benn émission rajo boo xam ne dalaloon nañ leen booba ñu ngi ci rajo Diso bi nga xam ne sëñ Abdou Aziz moo ko mooma booba lañ wane woon ay kiimaan ci wàllu njàng mi ak ci wàllu nosu yàlla daa dogal nag ginnaaw bi lu yàgg-yàgg ñëwuma fi boobaak léegi bi ñuy ñëw rek laa koy wax sëñ Bachirou mi moo tax jokkoo bi xaw a wàññeeku waaye xam nañ bu baax pas-pasam ak yitteem ak nosoom ak bëgg liggéey bi ak jéem a tënku ci yoon jéem a tënku ci li réew mi dox ci wàllu yoonal dañ koy seede daara ji sax am li ñuy wax autorisation ca daara yu bari amuñ ko ngir damay jox kàddu gi sëñ Bachirou rek ndax délégation bi benn la ñoo ko bokkule te it yàlla dogal na moom mi ngi liggéey ak ñoom xam na bu baax a baax tolluwaaye daara ja yu bare bare yoo xam ne xëy na man rëcc na ma ndax géej gi ma fi géej dana baax moom bu fi teewee waajur yi teew fi ma jox ko kàddu moom mu wax liggéey bi naka lay doxee yaakaar naa ci lay gën a leeral sëñ Bachirou. ministre de l'éducation nationale te Cheikh Mbacké Niang mi toog jiite ko Cheikh Mbacké Niang nag inspecteur de l'enseignement la inspecteur de l'enseignement arabe nekk di liggéey inspection d'académie bu Diourbel donc moom mooy sunu kilifa moo ñu jox ndigal pour ñu jël kàddu donc ñoo ngi représenté ministre de l'éducation nationale waaye ñoo ngi représenté aussi inspecteur d'académie bu Diourbel di représenter aussi inspecteur de l'éducation et de la formation bu Mbacké ñu koy wax Ndiaga Ba di wax rek ne wax dëgg yàlla di rafetlu initiative bi nga xamante ni Serigne Mame Bara Mbacké jël na ko pour tari alxuraan bii ñuy def di wax ne daaw ca nëgëni si ministre de l'éducation nationale Serigne Mbaye Thiam moo ñëwoon présider ko pour wax leen rek daara bi fan la toll ci ministère de l'éducation nationale léegi nii rek sëñ Mame Bara mi ngi may nuyooleeg njabootu secrétaire général du ministère muy Ndeye Khady Diop mi nga xam moo topp ci ministre bi yóbbante na fi ab délégation bu am solo pour wane ne rek daara ji ñor na ko daara ji nag wax dëgg yàlla boo duggee ci biir rek nga xam ni ki ko yor mi ngi def kéemtalaay kàttanam pour xale yi dem ca kanam boo xoolee année bii muy at bii ñu toll nii ni mu bëree ay jafe-jafe ak mbas bi ñu ne at bii moom la am record ñi mokkal alxuraan loolu performance bu rëy la di wax rek ne sëñ Cheikh Mbacké mi ngi ma koy wax sànq nee na ma alxuraan bu jiitoo sa dënn lépp looy jàngalu ne day yomb te yàlla xam na ne ñun ñu yor éducation ci biir Mbacké bu ñu defee examen maanaam xale yi mokkal alxuraan ni ñuy rawee seen moroom yi kenn xamut nu mu toll
bu ñu xoolee les 10 meilleurs ñu ne ñii ñoo jiitu ci académie maanaam ci wàllum Jurbel ñëpp fii la ñuy jógee te ñëpp Touba la ñuy jógee te ñëpp dañuy mokkal alxuraan donc lii ñuy def nii lu am solo la beneen fànn bi mooy xam sa diine waaye méngoog jamono xam sa diine waaye méngoog jamono loolu dafa am solo ndax nag suñu réew mi aussi ñun ñoo ko war a tabaxal suñu bopp te buñ ko waree tabaxal suñu bopp aussi ñooñu mokkal alxuraan il faut ñu dugal leen foo xam dinañ jàng xam-xamu diine looloo tax daara ji nekk fii nii fii moom alxuraan kese képp lañ fi jàngale kese internat mooy xale yi fi la ñuy fanaan fi la ñuy tëdd lépp lu ñuy bëgg a def fi lañ ko bëgg a defee loolu jafe na waaye bu ñu mokkalee alxuraan ba pare sëñ Maam Bara ne pareeguma ci ñoom comme mokkal nañu alxuraan ba pare xam nañ seen diine damay ubbi seen xel pour ñu méngoog jamono looloo tax ñu ubbi benn daara lañ ko mën a tuddee waaye ab franco arabe boo xamante ni xale yi dañuy continuer di jàng xam-xam di jàng arab waaye di jàng xam-xamu àdduna bi mu commencé ba léegi ñun ñoo ànd ren mooy suñu ñetteel bi at li xale yi waroon a jàng ci juróom-benni at ñun fexe nañ bañ jàng ci ñetti at présenté fukki candidat ak ñaar fukki candidat yi ak benn yëpp jàll nañ loolu performance la te li ci gën a am solo mooy xale yooyu noonu ñu yaakaar ne xale seen morom dañ leen di raw dañuy dem ba dañuy dab wala dañuy raw seen morom yi loolu wax dëgg yàlla lu am solo la di continuer di wax rek ne Serigne Mountakha mu baax bi ubbi na université actuellement ñi ngi tabax université war nañoo xalaat université boobu yan xale yi ñoo fay jàngee parce que université pour nga jàngee fa il faut nga am bac il faut nga am bac donc ñun waa dëkk bi war nañoo liggéey ba am ay ndongo yoo xamante ni moom lañu mën a dugal ci université boobu parce que université boobu dafa war a dox te warul nekk université boo xam ne ay jàmbur ñoo fay jàngee donc bu ñu bëggee nag université boobu nekk sunu université nekk biir Touba yor ay taalibe Touba il faudrait que ñu liggéey ba am ay promotion yoo xam ñooy dem ci université boobu ñun de vraiment engagé wu nañ sëñ Maam Bara engagé wu na ba yaakaar nañ ne suñu première promotion mooy nekk promotion bi njëkk a dugg foofu parce que am nañ ci yéene di wax rek ne aussi daara moom fi mu toll nii ministère de l'éducation nationale mi ngi ciy def loxoom am na ay daara moderne am na ay daara PAKEB am na ay daara PAMOD loolu lépp dafay wane rek ne fi mu nii mënatuñoo def dara ministère mënatul def benn programme bu mu ci boolewul daara yi parce que nag dañoo dem ba xam ne investissement yi ñuy def ci daara yi doyul boo xoolee ñiy jàng français li état bi di financer ci ñoom néew na trop boo ko comparé li muy financer ci daara yi loolu nag dañ ko war a corriger état bi mi ngi ci yoon bi vraiment mi ngi def ay jéego waaye nag nañ jàpp ne egseegul fenn ndax daara yi ay ñi fa nekk ay sénégalais lañ dañ leen war a financer xaalis bi fiy jógee xaalis bi ñu leen di financer ñun sénégalais ñëpp ñoo ko cotiser donc daara yi dañ cee war a am seen wàll te suñu école bii aussi loolu dama koy wax te lu ma gëm la suñu école bii aussi war nañ ko xoolaat ndax njàngum alxuraan bi ak njàngum diine bi war na cee mën a gën a am doole koo wax Sénégal lu mu lay njëkk a wax mooy man de bëgg naa sama doom jàngi alxuraan waaye nag pourquoi pas nag suñu école yii ñu yor ñu fexe ba alxuraan bi bëri ci doole lool
nga xamante ni ñëpp la ñuy mokkal alxuraan ba pare doog a continuer jàng xam-xamu diine. sànq rek maa ngi koy wax sax Mbacke ñaa ma ne ko ñun de bu ñu bàyyi woon suñu inspection bi Mbacke ne ñu def leen lu leen neex ñun dinañ jéem a organiser mbir mi ba nga xamante ni bépp xale balaa ngaa dugg ci école bi da ngay mokkal alxuraan bu ko defee après mën nañ continuer majalis nga xam ne majalis 1 ngay def majalis 2 majalis 3 nga jàll dem ci CM bi def fa ñaari at dem lycée def fa ñetti at am bac nga xamante ni li nga waroon def ci ay fukki at ak benn wala fukki at ak ñaar nga def ko ci juróom benn at wax dëgg yàlla loolu war nañ ci xalaat ñun ñëpp vraiment di sargal nag ñii nga xamante ni ñoo mokkal alxuraan tey di wax ne peut-être ñii ñoo war a doon normalement promotion bi nga xam moo war a doon déwén majalis 1 di ñaan rek parents yi ñu bàyyi ñoog ñoom wax dëgg yàlla condition yi fa war a am yëpp am na fa ñoo ngi lijjanti autorisation fi mu ne nii pour dugal ko pour continuer CM bi te wax dëgg yàlla fee aussi condition yi baax na baaxaay boo xamante ni xale boo la ñu dénk dinañ ko jàngal ba mu yegg fa mu war a yegg di continuer nag vraiment di remercier di santaat bu baax a baax sëriñ Mame Bara ci diplôme d'honneur bi mu ma jox ndaxte yàgg naa jot ay diplôme d'honneur waaye diplôme d'honneur bu daara maa ngi koy doo ko jot te diplôme d'honneur bu daara jàpp naa ne moo gën diplôme yëpp moo gën yëpp donc Mame Bara maa ngi lay santaat bu baax di la gërëmaat bu baax di wax ne rek ne tànk man maa ngi fii lépp loo sumb rek sama loxo gi ci waaw di ñaan sunu borom mi nga xamante ni moom lépp mu bàyyi la fa bu baax a baax ndax liggéey bi ngay def état bi ngay liggéeyal état bi moo waroon a jàngal xale yi yow nga jël say moyens jël sa temps jël sa xel jël sa lépp ko ci xale yi damay wax nag ne souvent jàngale yombul balaa ñoo xam résultat yi fii ak 20 ans lay doon bu xale yi nga xamante ni commencé fecc commencé yor ay responsabilité boobaa la ñuy xam njëriñu jàng ak njàngale maa ngi sant ñëpp di gërëm kilifa yi fi toog yëpp di ñaan suñu borom defal ñu jàmm defal ñu xéewal ci barki Sëriñ Touba Mbacké jërëjëf. wa